yàlla parce que dama xàddi sama àddina la góor yàq sama première sëy bi ma njëkk a sëy mu fekk ma may xale bu ndaw ñu dagg samay soccat mu jël ma sëy boobu takk suuf la woon ñu may fen di fréquenté ay góor jigéen waaye yàllaay kese laa toogee yàllaay kese ma ëmb 7 mois ay seex ñaari góor kon kooku tey jii est-ce que tey muy xeex ak jëkkëram tey ba ëmbam yàqu tey ndax kooku dina bëggati góor ci àddina duma bëggati góor heure bi waroon na ma fekk tey ma yor samay seetam ndam yaa bëggee doom te mënuma am doom benn bant la ma yàlla dénk di ñaan Seydina Muhammad yàlla na ko yàlla barkeel ndax sama yaay ko yor man sama doom sama yaay ko yor ku réew mi yàllaay kese laa toogaale ndax gis nga góor li ma góor def kuñ ko defoon tey nga gasal sa bopp bàmmeel mais dama teewul dama ànd ak sa góor tee na ma dóor ma ci néeg ba may bëgg a dee te boobu maa ngi ëmb 3 mois dóor ma ba may bëgg a dee te teewul maa ngi am 3 mois waaye toogaay yàllaay kese laa toogee te teewul jour boobu laa gën a bëgg sama jëkkër benn góor moo am ci man yërmande muy Abdou Aziz Sarr doomu Cheikh Sarr ak Maymouna Diallo parce que même suñu jotee tam dama koy waxal lu baax parce que maa jur doomam ndax lu baax la def ak man di ma sang di ma yóbbu su may dem toilette daf ma daan fopp di ma boot yàlla jeexal sama digganteeg moom mais mënuma gis góor gu mel ni moom ci yërmande laa wax amul dara de waaye yàlla da koo yaroon ci yërmande ndax taalibe bàyyi la jigéen moo ma tàqaleeg moom